gis nga suma bopp bi lu muy rëy waa ji 30 secondes la ma wat xaw ma 20 secondes ñu watu ba pare gars yi dañuy ñëw napp la nag nga dee kooku ñëw mu ne ma ne patt toog mu ne ma yow doo dégg fii amul kilifa ma ne ko dégguma li ngay wax defal ndànk nga wax ak man dégg mu mbéj tël ma sëgg affaire bi romb ma dégg ngelaw li wuuf ma ne ko chef loo wax ne ma nga déglu ma ne ko waaw damay déglu xas suma kanam gis nga bi loolu xewee ñu ne ñu da ngeen di dem simeeku taati neen da ngeen di taxaw simeeku ngeen simeeku taati neen ngeen juutu ñu xool ngeen de ñi ngeen ñu xool ndax su logu leen dara benn ñag man gis nga ñag yi nekkoon Kër Massar te doon def cyber crime ñag yooyu leen ma jàppaloon ndoor ñag bi nekk suma kanam biñ ko simmi ma gis laare booy bi man dama découragé ci àddina ma xool ñag bi mu leer ma ne kii jugut def dara te laare booyam bi musuma gis lu mel noonu man au lieu que man ma concentré wu ci suma bopp maa ngi naan nu yàlla mënee lii alalu gox mu jox ko kenn yéen a may comprendre ñu dem ba war ma simmi benn garde ne non kilifa la na génne yére bi rek ma génne yére bi dese caleçon ma ne ay bu ngeen ma simmi woon nag suma doomi gerte bi ñag bi dina ma gàcceel wala ñu ne ma yóbbul simmeeku ndeysaan simmeeku ma dese kilot ñuy simmi gars yi taati neen am na ci koo xam ne moom man xaw c'est que man benn problème la amutoon man pour man karaw fii rek la am mais am na benn ñag biñ ko ne simmeekul karaw gi ma ne fii de waxuma la yàmba denc ko fi waaye karaw gi sax mën na doon yàmba